seen centre ville bi maa ngi gis affaire yaa ngi fa xaw a kii donc ku ci am xarit bu nekk côté boobu daal wala mbokk jëm ko contacter jël ay nouvelle am et ça risque de s'empirer là-bas parce que à ce qui paraît iranien yi li ñu préparé mooy waxuma la base militaire kese mais même les plus domaine économique wala investissement américain yi pare nañ pour jaxase carte gi yëpp benn yoon jaxase soow meeg laax bi bu ko defee ñu xam nuñ ko def. quant à li ngay wax ci li ngeen di wax ci Jawaahirul Maani moom wax dëgg yàlla mbokk moomu ñaanal ko moom moo gën bu fekkee dafa am lu tàqali ko lu génn ci xelam mi mu dellu si waat waaye nit koo xamante ne peut-être buñ la bindalee sa tur ci arab suñ ko maasul doo xamee ne sa tur lañ bind keroog fii la ko daam wax benn jumla ne ko waa ji loolu la bind mu naan ko hakaza macha allah foog ne waa ji daf koy jàppale xamul sax li daam waxoon léegi koo xam ne yow foofu nga toll yow yaay bëgg a def sa bopp benn mujaddid boo xamante ne yow yaay xool ponkal mu mel ni Cheikh Tidiane radiyallahu anhu nga xam ne waxuma la tarixam bi ci àdduna bi waaye ci Sénégal rek ñi fi bootu ci ginnaawam ci Sénégal képp sëñ bi ne serait-ce que boo xamoon sa bopp daal maanaam li olof di wax xam bopp nit ki bu xamoon boppam dana xere sa wax yenn affaire yi benn jour dafa am benn borom xam-xam mag ci Nigéria Ibrahima Makari professeur benn salafiste bu doon wax ak moom ci ay mbir ci Jawaahirul Maani naan ko seen sëriñ bi Ahmad Tidiane moo wax lii mu ne ko xam nga Mawlana Cheikh Ibrahim Saleh mu ne ko waaw mu ne ko xam nga ne taalibe Tidiane la mu ne ko waaw xam naa ko mu ne ko xam nga ne wala njort nga ne jàng na Jawaahirul Maani ba mu jeex mu ne ko waaw mu ne ko dama lay laaj sa xam-xam ak sa dégg arab ak xam-xamam moom ak dégg arabam ban nga ci gën a wóolu mu ne ko déet moom il est reconnu mondialement man kay benn oustaz buy jàngale mu ne ko léegi loolu ngay wax noonu moom gis na ko te taxul mu génn ci tariqa Tijaan taxul mu weddi Cheikh Tidiane kon est-ce que doo tuumaal sa dégg-dégg yow nga xam ne yow la sa xam-xam ak sa dégg-dégg tontu bi la ko jox rek waa ji jàll ci leneen donc nit koo xamante ne sëñ bi bu la Mohamed tafalee texte boo xam ne yow yaa ko capturé écran bi yónnee ko sax faaw nga ñaan Mohamed ne ko na ma ko diw liiral sëñ bi yow yaay taxaw di yëkkati sa siditi ba di naan na ngay weddi Cheikh Tidiane wallahi yedd yërëm moo ko gën. man de yàlla xam naa daf maa énervé moom maanaam premier jour ma gis ko damaa énervé bi ma ñëwee fii live Mohamed loolu laa ko njëkk a wax nee naa ko saa yi gis naa ko muy wax yoo xam ne nii maanaam koo xam ne nii ki gën a tuuti ci njabootam ku la joxoon xam nga ko Cheikh Baye di waxee ati yonente yàlla noox yi xaw maanaam ngay jàng buñ la joxoon ati yonente yàlla noox yi doo ko dab non sëñ bi waxuma la ki gën a tuuti ci njabootu Cheikh Tidiane sax waaye Adama Africano mii bu ko jàngaloon fii benn bayit rek bayit boobu gars yi di jàng ci gàmm yi rek bu ko fi jàngaloon wallahi waa ji doo xam bayit bi lu muy tekki bayiti bala xaw mi yi rek su ko jàngalee benn du xam lu muy tekki sëñ bi yow yaay taxaw ngay yëkkati sa dën naan Cheikh Tidiane dafa wax li ay nangam kufru wal iyaazu billahi taala man doomu aadama daal ni li alxuraan wax inna linsaana lakanuud wallahi lazim chaque jour dafay gën a confirmé ci TikTok bi doomu aadama ñeme na boppam de te ñeme boromam. fit daal am nañ fit loolu de moom sëñ bi man am yoo xam ne man su ma déggee ni dox ko dafa sama fit bi sax mooy yëngal parce que te bizarrement dafa bari loo xam ne nii puzzle bi dajalewu dafa mën na ko manqué dara daal dafa mën na am na quelque chose lu mu manqué parce que li mu bëgg a boole daa mënut a ànd dafa am yoo xam ne mënut a ànd te moom la bëgg a boole parce que yow lu la waaye mën di wax fii képp ko fii kilifa nga naw ko am na fu mu teg si Ahmad Tidiane foo xam ne nii maanaam yonente yàlla noox yi sax li ma ci wax mooy boo demoon jàngi nga xam da ngaa dem jàngi ba ati yonente yàlla noox yi jeex nga ñëw toog boo fi dajji si Ahmad Tidiane boo tourné gis ku la dajji maanaam ñu wan la xamoo dara maanaam nga andi yooyu yëpp da nga koy boole nga dem jàngi ku ñëw toog te boo ñëwee doo ko dajji donc nga bëgg a taxaw yow jàng mënoo sax lii arab ne da nga koy dajji man honnêtement ban niveau la nit ñi àgg man daf may tiital man de léeg gis naa wahabis yi di ko def lool mais moom dama jàpp ne dafa may crise axiru zaman la rek xam nga wahabis yi sax suñu ko defee mën nga wax ne seen sëriñ si lañ gis ñuy weddi ñoom tamit ñuy weddi waaye yow koo xamante ne danga ne murit nga xam fi Cheikhul Khadim tigoon Cheikh Tidiane xam yu wala boo ko xamul sax dégg nga ko dégg li mu wax ci moom te mu leer la ne Cheikhul Khadim du wax ci bànneexu ba kanam lu mu wax lu yàlla gërëm la sëñ bi nga nar a taxaw te yàlla xam na ne yow page ba ngay wax noonu ak ligne ba ngay wax buñ jàllee ci ligne ba ca topp mënoo koo lire ligne ba ca topp rek mënoo koo lire waxuma la page ba ca topp yàlla bëri na sutura yàlla nañu yàlla suturaal te may ñu mujj ko rafet lu jar li ñaan. Assalamualaikum warahmatullah. Waalaikumsalam warahmatullah.
Lunis la tudd maa ngi leen koy présenté abu góor gi moom mooy bind ay Fadil deux kon mu point changé baat yaa xam ne ko xàmmee. moom la Lunis la tudd. waaw Ibn Hazm yow fa ne. maa ngi ci tunnel yi temps Cheikh Baye dama dénk tooli sori yi quoi moo tax nekkatuma ci capital bi naka yi tey. sant yàlla bu baax saa yi Aboubacar mënoo ci dara xanaa. waaw foofu laa jëm si woon sax bu dee ci ok. mooy waa ji yuuxu bu dee waa ji yuuxu nag maanaam waaw. lu xel mi suufee xam-xam bi gàttu ko rek làmmiñ wi rëy na ko làmmiñ lay mottali ko moo tax amul ak dal. waaw kooku moo ñëwoon ne dafay takfir Ibn Arabi mu ne day takfir Ibn Arabi jël texte boo xam ne arab la daal koy taf bi mu tafee texte bi mu ne ko d'accord liiral texte bi nga wax ñu kufr bi ci Ibn Arabi wax mu ne ma man nag duma la nëbb sam bopp luñ maasul mënuma koo liir man ko comme que mënoo liir luñ maasul nag te Ibn Arabi lim bind ci arab yuñ maasul lañ ko bind wax dëgg fa neex yàlla man boo koy takfir xaw ma fooy jàpp yow arab yuñ maasul lañ bind mënoo liir luñ maasul nga ne li mu wax kufr la noo ko mën a xamee daal jaaxal na ma mu toog naan ma man arafa rabbuhu ma ne ko man arafa rabbuhu loolu moom du arab arafa rabbuhu loolu moom du arab kéemaan la. non mais comment il s'appelle ba pare wax ji mu fi waxoon jour bi may wax ak moom ba ma ne ko loolu du arab nga naroon cee dugg sax am ko la wàccee c'est-à-dire xàmmeewul turu téere Ibn Arabi yi et moom mooy ñëw di saaga nit ñi ci ne Ibn Arabi lu tax ngeen koy défendre. déet aaya bi mu doon jàng am na aaya bu mu doon jàng daan ni waxum yuxlaqun mu ni waxum yaxluqun xam ma ne ko li nga wax soo déggoon arab da ko parce que xàmmewoo mabni lil majhul ak kii nii am na nu mu changé sensu aaya bi daal xamatuma ban aaya la. laa yaxluquuna shay'an wa hum yaxluquun loolu la waxoon de te aaya bi waxum yuxlaquun la ma ne ko ñaari seen maanaa yi comme yàlla ak yàlla mu naan ma noonu loolu du ci dara. exactement maanaam mi ngi mel nga ne diw day bind ak diw day voix passive ak active daal xameewu kéemaan la léegi nag te texte bi mu tafoon ci Ibn Arabi dafa jël kii nii kii boo xam ne français la defe naa traduire ko en arabe quoi maanaam waa ji dafa ragalul yàlla li tax ragalul yàlla mooy su fekkoon da ngay tuumaat Ibn Arabi romb texte boo xamante ne ni maanaam romb nga original bi xamoo nañ koy waxee ci français nga dem traduire ko sax loolu moo gën a moins grave nga romb texte boo xam ne ci français nga ko romb mënoo retrouver fu ko Ibn Arabi wax nga dem traduire ko en arabe bëgg a jël li nga traduire en arabe attribuer ko Ibn Arabi loolu moo taxoon moo am problème mu génne téere bi texte bi nekk pendant 1 heure man ak Cheikhouna toog di ko xaar pour mu génneel ñu ban livre la jëlee texte bi mënuñu ko jox. kéemaan mu naan ñu ay l'arbre et les 4 oiseaux ak kenn xamul ko subhanallah. Ibn Arabi man xawma fan la bindee livre bu tudd l'arbre et les 4 oiseaux xëy na moom nag waaye man xawma ko. léegi ci mbirum Cheikh Ahmed Tijani bi defoon naa ko benn ilzam nee naa ko d'accord Cheikh Ahmed Tijani nee nga dafa gëm waxdatul wujud mu ni ma waaw ma ne ko waxdatul wujud kufr la mu ni ma waaw ma ne ko d'accord képp ku approuvé kufr kaafir nga maanaam yow mi approuvé kufr li nga def kufr la mu ni ma waaw ma ne ko ndax Cheikh Ahmed ndax Sëñ Tuubaa maanaam tegoon na Cheikh Ahmed Tijani ci benn piédestal quoi maanaam yëkkati woon na ko kum fonkoon la et cetera mu ni ma waaw ma ne ko d'accord ñaari mënam soit Sëñ Tuubaa dafa xam ne dafa def kufr mu koy yëkkati donc mi ngi dooleel koo xamante ni lim def kufr la di dooleel ak kufr wala kon boog yow da ngaa ëpp xam-xam Sëñ Tuubaa gën koo dégg arab yaa da ngaa liir Jawaahirul Maani te liiru ko maanaam moom xamul liñ ci wax maanaam xëy na nag mu gën a dégg Sëñ Tuubaa arab loolu lu mën a nekk la ñaar yooyu daal ñoo mën a. mais Linus xam nga fu mu mujj ak man barki démb may wax ak moom nee na dafay dajji mufassiruna yi parce que dafa am lu mu wax ma ne ko mufassiruna yi waxuñ loolu ma taalal ko kii bi indil ko ay tafasir commencé ko ci Ibnu Abbas Seydina Omar Imam Tabari Ibnu Kasir Xurtubi Suyuti mu pare ne ma mufassiruna yooyu sax dama leen dajji li ñu wax amul. et lan la koy dajjee. subhanallah ak ñàkk teggin gim leen. ñàkk teggin gim ciy boole moo gën a doy waar moo gën a hallucinant. ma indil ko waxu xoolal yooyu yëpp laa ko indil daanele ko ci waxu Baye Niass
mu ne ma mu fas ko nuyu sax dama leen di daf leen di dajji parce que li ñu wax wérul nan la leen di dajjee mooy traduction française bu benn waaye def bu tudd xaw ma Mouhamad xaw ma Habiballah xaw ma Mouhamad benn indien bu génn àdduna 2002. maanaam da ngay waaru. day waaru waxu indien boobu noonu moom lay waxu indien bi génnee àdduna Florida en 2002 moom lay dajjee waxu umma bi yëpp commencé ko ci Seydina Omar ba ci Baye Niass. soxna Dada maa ngi lay delloo ziar ba j'espère que tu vas bien. xam naa bu guddee incha allah ñu géopolitique sànq maa ngi la romb yaa ngi analyser lu am solo. non mais kii man la man. mais Lunis même Masane dara xeer dara am naa dëgg ci seen kaw nag yéen ñi doon taxaw fii di wax ne Amérique du mës a attaquer Iran waxoon naa leen ne c'était une question de temps attaque bi c'était inévitable. am naa question ci seen am naa dëgg ci seen kaw de xanaa léegi di ngeen xam ne nag maa leen gën a maîtriser géopolitique ngeen takkal ma médaille bi. Lunis, vas-y. non asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu. bi yow boobu léegi maa ngi lay wër ma naan mais kii du yeewu Cheikh Baye du yeewu nuyu naa leen de. yàlla xam na ne tey une heure 10 minutes la gëmm samay bët yaakaar naa. dama topp kaa bi du début à la fin. tu avais bien dit parce que yow say analyse nu mu tuddati politique yi géopolitique dafay mel ni calcul mathématique pour yow en général métti na ma trop le fait que bi pas nga trouver résultat bi nii nag je voulais pas que nga trouver maa ngi lay nuyu mais yow rek laa xaar ci sa analyse ci loolu s'il te plaît booy dugg ci kii boobu et que tu partages please. am only waiting for you. d'accord dinaa la ko partager incha allah. mais kañ ngay wàcc fii ñii di xuloo fii dem def analyse ndax ñu déglu la. non après ndogu fekk batterie chargé wu tuuti si seen batterie chargé njaayee ni tamit seen batterie chargé. What time is it? Actuellement on est à 15h27 au Sénégal. Bon, let's say ay 18h30 19h. Oh, ok, y a pas de problème. Ok. Let's say 5 hours from now or 6 hours maybe. Inch'Allah waaw man yéen nuyu naa leen kii lay wër ci suba ba léegi rek. de toute façon li ngay dégg ci yeneen analystes yi yëpp soo ñëwee dinaa la ko synthétiser jox la ko ci façon bu gën a efficace ak bu gën a kii na sa xel daal. waaw mais del wax jàmm na am na ñoo xam ne bu ñuy waxantu yàlla di defantu neel guerre bi dana jeex jàmm parce que tu es la seule personne boo xamante ni nii ak sama beneen xarit américain bu ma ne woon guerre bi day am. I didn't think it was gonna happen. Non, c'était inévitable. Moom kay fi mu toll nii xaaral ma jox la ci benn affaire. Trump vient de faire le deuil du trumpisme et de son potentiel successeur. Et Dieu divin, c'est fini pour lui. Mais tu as vu que partout Iran attaqué na ko. Non, mais c'est obvious. Ba léegi Iran commencé gul dafay échauffé wu rek. Mais ce qu'il a dit. ay old missiles lañ nekk utiliser nag ay old drones pour épuiser les défenses antiaériennes. mais base militaire yëpp même base Mossad bi nekk Dubaï attaqué nañ ko mais waa Iran yi ay nit la. ils vont aller sorry maa ngi yàq seen waxtaan. ils vont aller crescendo. Actuellement ils ont attaqué benn radar boo xamante ne radar de détection à longue portée la boo xam ne ça. mais je te dis. ça a détecté jusqu'à 5000 kilomètres. Donc ils vont rendre les défenses antiaériennes aveugles et après les missiles vont pleuvoir. Les Américains, ils ont cherché, ils vont trouver, ils vont lire l'heure. Ils sont en train de lire l'heure parce qu'il paraît qu'actuellement, Netanyahu est au téléphone là, à la seconde, au téléphone avec Trump et c'est dégueulasse. C'est le il paraît. Trump a cherché un cessez-le-feu via les Italiens et les Iraniens n'ont pas répondu à l'appel. They're gonna teach us a lesson we're never ever gonna forget. ana sa waa ji fi nekkaloon keroog mu naan la détroit de Bering nag di waat ne moo ñu gën a xam géopolitique. man wax naa ci yow laay war bàyyi sa war a dégg sa nekkoon fii di yuuxu rek ci kaw nit ñi. nee na lu tax may wax ne Cheikh Baye moo daax moo kii man daal mais man waxuma loolu léegi yow boo kiiyee rek wax ma parce que man sa analyse rek laa ciy xaar parce que ça c'est important. amul problème incha allah baal leen ma de Mohamed baal leen ma maa ngi ñëw parce que boobu léegi maa ngi wër Cheikh Baye. partagé ko wër naa ko partout. wax ko sa contact yëpp ni la affaire daal laay fu Mohamed fii la analyse yu baax yi di amee. mais bu ñëwee nañ ko partagé. for sure. ok thank you. salaamaaleykum. you no thank you. da ngay wax jàmm nag li nga waxoon yëpp am na del wax jàmm ak salaam.
dinaa wax ne da ngay am ay milliards comme ça voilà. waaw ok. Après Diomaye ak Sonko danañ développer Sénégal boo tamit dina la neex de. amiin amiin voilà. amiin salaamaaleykum à tout le Waaleykum monde salaam. daw naa. Linus vas-y ñu ngi la doon dog baal ñu de. Cheikh Baye benn fata tëb na de dafa mën a gars yi sànni nañ benn fata de. iranien Non, ils vont aller crescendo. Fi mu toll nii ce qu'ils vont faire mooy comme utiliser nañ ay Shihab ak ay Ghadr ba natt nañu position défense antiaérienne yi ak seen capacité bu ngeen xoolee ay kii yu 30 lañ doon def maanaam salve 30 15 17 léegi dañuy commencer avec les Fatah ak les Khoromshaah lan mooy objectif bi mooy radar li ñuy tuddee Green Pin mën ngeen koo tapé ngeen xool ko wanoon naa leen ko fi un jour ce sont des radars hautement sensibles et extrêmement perfectionnés radar yooyu Fatah wala Khoromshaah wala Khaybar Shekat rek moom moo leen mën a atteindre parce que da ngay soxla frappe chirurgicale ci loolu pour atteindre ko te comme ci Israël la nekk wala ci Turquie donc ils sont un peu loin il faut utiliser Fatah wala Khaybar Shekan donc ils vont viser ces radars à bande X Green Pin ak ANTP 05 de sorte que dañuy réduire capacité de détection yi bu ngeen xoolee au début Israël dina am temps de détection de 30 minutes ba léegi moom lañ nekk di am danañ annoncé ne gars yi ñu ngi lancé kii 30 minutes avant on va aller d'ici demain wala après-demain de fur et à mesure danañ dem ba temps de détection bi dina wàcc ba moins de 10 minutes nga xam ne bu ñuy wax naan détecté nañ ay ak ba missile yi di daanaka benn la bu sirène yi di tàkk balaa gars yi di dugg ci seen abri yi balaa ñuy yegg missile yi commencé taw donc noonu lay demee léegi nag su Fatah yi defee liggéey boobu ba pare Fatah yi seen objectif du viser ay bâtiment mais c'est viser des radars ak kii yooyu ma la wax sensible assez du sensible yooyu suñ paree nag ils vont utiliser des gammes yu mel ni Emat ak Etimad ak Haj Qasim yooyu c'est des missiles à tête de charge hautement explosifs qui peuvent faire des destructions énormes benn missile mën na détruire plus de 40 à 70 bâtiments parce que dafay am ay sous-munitions donc ils vont aller vers ça et bu frappe de contre-mesure yi commencé ils vont revenir vers Qiyam pour les frappes de contre-mesure parce que Israël commencé na ko déjà mooy école boobu ñu bombardé ba rey 51 filles 51 jeunes filles 60 blessés xaw ma 65 donc l'Iran va faire des frappes de contre-mesure pour cela et il va utiliser des Qiyam pour loolu pour faire plus de dégâts léegi nag pour viser des bunkers wala des abris souterrains wala par exemple lu mel ne ay installations du Mona wala yu mel noonu là ils vont utiliser Khoromshaah peut-être Khoromshaah 2 wala 3 bon peut-être bu mbir yu critiqué trop ñu utiliser Khoromshaah 4. yana bu netaan yow mucc kooku moom non cancer am li condamné mais xam naa ni boo moytul du ko rey quoi ndox iraada ma bëgg gis mooy que comme li nga ñaan noonu maanaam dama bëgg gis benn genre effet boo xam ne day laal directement seen personnalité loolu moom bëgg naa ko gis lool. Khoromshaah mooy xorom muus. Khoromshaah c'est un type de missile c'est le dernier né de la famille des missiles iraniens c'est un missile ultra perfectionné et ultra puissant avec tête de charge près de 2 tonnes et aussi hypersonique à Mach 16 te itam am na capacité jusqu'à 4000 kilomètres à ce qui paraît moom laa leen doon wax fii keroog que ne suñ ko kiiyee tuuti suñ ko perfectionné tuuti mën nañu am missile intercontinental moom ak Qiyam 105 bi moom la Trump doon junj naan Iran est en train de développer des missiles qui pourront toucher les États-Unis. lu bokk ak Khaybar Shekan xaw ma Khaybar maanaam man missile bu tudd Khaybar laa bëgg mu rayal ma kii nii Netanyahu. bokkuñu gaam. Khoromshaah missile à propelleur solide Khoromshaah missile à propelleur solide la Khaybar Shekan missile à propelleur kii kon Khoromshaah propelleur liquide la Khaybar Shekan propelleur solide. les missiles à propelleur solide yi Iran am yëpp seen base mooy FET 110 FAT en arabe 110 mooy kii la
Fat la Fat 110 ak Fat 313 ak Fat 360 ak Haj Qasim ak Qasim Basir ak Khaybar Shekan ak Fatah mooy missile personnel bi yooyu ñooy gàmmu kii prépare-ball solide yi. Prépare-ball liquide yi mooy Imad, Khorom Shah, Qiyam ak Shihab. Bon yii ñoom ñëpp benn dérivé lañ am daanaka ñoom ñëpp Shihab moom mooy seen dérivé. Shihab bi dérivé wu Scott bi bu soviétique yi la, à l'exception de Khorom Shah moom dérivé wu Scott si la, mais ñoom ñëpp prépare-ball solide lañ. Maintenant Sijil moom prépare-ball solide la waaye moom bokkul ci gaam yële, bokkul ci gaamu xorom kii Khaybar Shekan yi, bokkul ci gaamu ñoom Khorom Shah yi, moom kii yu boppam la. moo tax même boo xoolee formam bi bokkut ak forme yeneen yi, moom forme bu spécifique la am. man nag moo ma gën a neex ci missile yi iranien yi parce que moo ci gën a rafet forme bi niñ ko defaree. Je trouve que esthétiquement il est très joli. 2 étages la am. mooy missile boobu ñu lancé woon l'autre fois mu am kii effet bu kii boobu noonu rek. léegi li seen différence mooy les missiles à prépare-ball solide ils sont beaucoup plus faciles à lancer parce que doo soxla di def carburant et tout te tamit mën nga ko stocker saa yi boo ko soxlaa rek da ngay génnee dóor. C'est beaucoup plus rapide. Ça a moins de risque d'être détecté avant le lancement. Par contre missile à prépare-ball liquide yi léeg-léeg ils prennent des heures à se faire carburer balaa ñu leen di lancer. mën nañ leen a détecter par les satellites wala par des moyens de reconnaissance ba détruire leen avant le lancement. Donc mais nag ñoom ñoo gën a yomb a stocker à long terme parce que bu ñu leen di stocker du am kii bi du am carburant bi ci biir donc dafay détaché wu mën nga ko stocker à plus long terme et moom mooy gën a yomb maintenance te moom moo gën a moins risque d'explosion en cascade. donc benn bu nekk ci ñoom ñaari type yi am na ay avantages am na ay inconvénients. avantage yu missile à prépare-ball solide yi mooy ñoo gën a oyof ñoo gën a yomb a lancer ñoo gën a maniable ñoo gën a flexible et d'habitude aussi ñooy gën a difficile à intercepter. seen inconvénient mooy doo leen mën a stocker à long terme et avec des risques d'explosion en cascade su benn incendie amee wala benn mauvaise manipulation bi mel noonu donc ils sont très fragiles ci côté boobu. Missile à prépare-ball liquide yi seen avantage mooy ñooy gën a diis ci warhead bi bon xëy na tamit mën na nekk inconvénient parce que même ci seen tonnage yi ñooy gën a diis mais seen avantage bokk na ci ñoo gën a mën a yenu payload bu diis ak charge utile yu mën a destructeur ak ay kii tête multiple. seen inconvénient mooy dañuy vulnérable parce que avant le lancement il faut nga def carburant bi mën na jël 1h15 minutes jusqu'à 2h am na ci yow selon les modèles am na yoo xam ne mën na dem ba 3 heures de temps pour nga carburer ko donc mën nañ ko détruire ko avant le lancement. waaye nag bokk na ci seen avantage yi mën nga leen stocker à très très long terme et seen maintenance jafewul donc y a moins de risque de kii. Je vois. xaaral ma wut plateau laay wut boo xam ne bu guddee ma dem répété fa li ma dégg fii yëpp. la chaque nii. monsieur Ba xam nga dugg naa si dégg naa si xam nga expert bu mag boobu noonu ki nga xam ne tautologue la maanaam amul benn sujet boo mën a indi te nekku ci expert. Exactement. xaar la ma tegal leen vidéo bi ma ci jabel partagé démb da ngay rey bay bëgg a dee. Sénégal damaa yaakaar ne am problème xel parce que buy wax lu amul maanaam ni kanam gi di ci sérieux loolu mënul nekk ak neen quoi. xel mu dara li ñuy wax daa mel ni koo gëm daa mel ni. maa ngi gis ay info nit ñi wax ne Khorom Shah 4 sax dañ ko lancé. c'est pas si bon vrai ou pas. bon bu dee lancé nañ ko de c'est trop très tôt de. trajectoire missile bi dafa garaaw de ni mel nii. bon bi ma gis ni missile à prépare-ball solide mooy def lii soit Sijil la wala Fatah 2
préfet gol liquide yi yaakaaruma dañu def kii bu mel ni déglu leen. pare ñëwaat dinañ wan ni dinosaures yi fi nekkoon di Big Bang moo leen fi jëlee mais nit moo leen lekk. Comment ça? Parce que nit ñi tombeek jamono ak dinosaures yi c'était des gens comme Goliath comme jamono yonente yàlla Daawuda dañ doon dund ay 10 000 ans 20 000 ans 30 000 ans ay nit yu doon mesurer 4 5 6 7 mètres la woon kon dinosaure jaaxalu la ajara nit yow mën ngaa daaneel nag parce que 1 mètre 70 1 mètre 80 ay ngay mesurer yàlla du la booleeg bàyyi ma bu la tëx nit ñooñu dinosaures yi ñoo nekkoon seen i ginaar rek i xar kon cela veut dire que li ñu gëm bara ñëwaat dinañ wan ni nee na mais mu ngi ci ànd ak xel mu dal boo xam ne yow baay ziar naa la. delloo ziar sang bi mu ngi ci ànd ak xel mu dal boo xam ne nee na dinosaures yi nit ñi fi nekkoon ñoo leen lekk disparaître tuñu te nee na nit ñi dañ daan dund ay 10 000 20 000 30 000 ans jamono jooju non nee na dinosaures yi ñun ni ñu amee ay xar ak bëy ak nag nii dinosaures yi ñoo nekkoon seeni nag ak seeni ginaar ñoom jamono jooju noonu nit yooyu. xam nga lii tamit maanaam nga seetaan télé ñi lay invité ci chaîne télé yeeg chaîne YouTube yi nit ñi di la tuddee professeur ngay am ay centaines de milliers de vues sëriñ bi tu participes à l'abrutissement de la population. dinosaures yi disparaître bu yàgg avant nit ñi di apparaître. ah mais nee na nit ñi ñoo lekk dinosaures yi. mu ne ñëw wane kon seen ay ginaar quoi. kéemaan la ba pare li ma jaaxal mooy soo duggee ci commentaire yi ci nga xamee ne maanaam Sénégal ñi fi muus matuñ 17 boo compté wul Cheikh Baye ñi fi muus matuñ 17 léegi da ngay dugg gis commentaire yi ñu naan non li muy wax xam-xam la non kii mooy yéeme professeur xaw ma lan ak lan xaw ma dañuy troller xaw ma je sais pas si c'est sarcastique wala. wallaay ñu ci bëri troller wuñ maanaam dañ koo gëm vraiment. gis naa benn iranien boo xam ne si jiil la. xam nga benn iranien bu may kii même kii photo bi la dugal nee na si jiil la mais du Haram Sarr. waaw si jël missile à prépare-gol li solide yi seen bu ñi am 2 étages bu ñuy détaché wu ñoom ñooy def effet boobu. xam nga lii mooy différence su Cheikh Baye ak yeneen analystes yi ñoom bu ñu ñëwoon dañ naan la loolu la ñuy wax maanaam ñi ko wax ak source bi dañuy vérifier mais Cheikh Baye impact bi lay xool xam ni maanaam lii nii c'est-à-dire déduction bi muy def empiriquement lay observer xool xam ni li fi dal mënul nekk missile balai donc lële la war a doon lii mooy différence su maanaam ñi nga xam ne dañoo xam ne ñuy wax ñi nga xam ne dañ leen wax ñuy perroquet yi. man nag maa ngi fas yéene doon perroquet bi Cheikh Baye donc missile bi ba ma gisee laa xam ne mënu woon nekk kii nii mënu woon nekk bi nga njëkk a wax lan la Irada su ma demee ma répété ko ci plateau bi. Haram Sarr 4 moom la kenn ki bind loolu américain la mais ki bind lii moom iranien bi moom ku xaw a mën na xam affaire yi la tamit. non je pense pas que c'est Irada. je pense pas que Iran dina utiliser Haram Sarr 4 ci à cet stage de ci phase au conflit bi fi mu toll nii ce n'est que le début du utiliser Haram Sarr 4 étant son missile le plus perfectionné de son arsenal moom ak Fatah 2. du ko def. maanaam li ngay wax nii ci waxu Jeffrey Epstein damaa dugg ci benn groupe WhatsApp fekk fa benn expert ci mbirum Jeffrey Epstein boo xam ne xam naa vidéo bi mu seetaan ban la te maa ko dugal te Cheikh Baye ji doon wax. Epstein. léegi xoolal li tax ñu lancer sigil bi soit dañoo détecter benn cible boo xamante ne nii bu ultra important la. te il faut que ñu atteindre ko le plus rapidement possible donc wax naa leen sànq bu ngeen xoolee ne missile à prépare-gol solide yi ñoom ñoo gën a facile à être lancé ci rapidité beeg yooyu donc façon yu mel noonu ñooy tax Iran di utiliser sigil wala di utiliser yenn kon Fatah yu mel noonu détecter benn cible boo xamante ne soo xawee yéex tuuti di nga ko perte soit cible bu nekk en mouvement wala cible buy mën a dugg ci benn bunker wala cible bu ñuy mën a protéger. donc on lance vite fait benn sigil wala benn Fatah mu dem atteindre ko. même israéliens yi publié nañ benn vidéo boo xam ne ñoom dañuy wane ñu ngi préparé pour defar ay attaques Iran. c'est pas xaw ma loolu. mais y aura des pertes de part et d'autre y aura des dégâts de part et d'autre. loolu ñàkk c'est la guerre mais ku bëgg a àkkal faa nga ñeme kaane.
Les Iraniens se sont préparés pour ça. ñoom xam nañ ne ils vont perdre des commandants, ils vont perdre des bases, ils vont perdre des matériels militaires, xam nañ loolu. Mais ils se sont préparés depuis des dizaines et des dizaines d'années pour cela. Maintenant boo ngeen xoolee xam ñu pare ci benn yoon fi mu toll nii faaw. yàlla xam na ne yàlla xam na ne man personnellement man mon souhait c'était que les guerres bi am qu'on en finisse une bonne fois pour toutes. Parce que su amul woon maanaam menace permanente lay doon ci benn épée de Damoclès ci kaw Iran di ba pare dañuy jàpp monde bi yëpp ànd na leen tey Iran suba Israël gannaaw suba Iran gannaaw waat suba Iran maanaam qu'on en finisse une bonne fois pour toutes dañuy wax ne ñaari góor balaa ñuy ku nekk respecté sa morom faaw ñu ñamante. léegi suñu doorantee nii ba ku nekk xam li sa morom am ak li mu capable la def ils vont se ressaisir après ils vont trouver une solution. Trump arrogance bi mu nekkee la mu succès bi mu am ci Venezuela moo ko yóbbee foog ne nag loolu mën na koo permettre mu def lu ko neex. Tout à fait. Ouais. Il faut quelqu'un qui lui tape sur les doigts mu xam ne nag fii du fële bu ko defee il va se calmer mais il faut regarder les gens quand ils parlent ou il faut l'écouter tu es dégoûté en fait de son arrogance sa condescendance bi muy waxee non où va le monde avec njiit bu Amérique bu mel nii où va le monde fan lañ jëm quoi. Non mais man condescendance am bi muy waxee laa mënul supporter le gars je peux pas le blairer xaw ma lan la. Non il est imbuvable li ma bëgg kay instant yi mooy man ndogoo ji Tel Aviv maanaam Tel Aviv laa bëgg ñu raser ma ko ba nga xam ne ba mel ni Gaza. mais Cheikh Baye dafa mel ni riposte Iran bi mu jël yoon bi maa ngi doon déglu sànq benn live ay gars yu xaw a loolu mais dafa mel ni dañoo xaw a élargir seen riposte bi ci Moyen-Orient bi yëpp parce que siège Mossad bi nekk Dubaï dégg naa attaqué nañ ko aéroport Koweït bi attaqué nañ ko y a des attaques aussi à Bahreïn ak Arabie Saoudite ak presque toutes les bases américaines du Moyen-Orient dafa mel ni gars yi ñu ngi fay tëmbal missile yi quoi loolu moom noo ko jàngatee par rapport ak façon bi ñu riposté par rapport ak attaque guerre bu njëkk ba quoi. Bah, c'est normal, il l'avait dit, il avait annoncé que bu attaque amaatee, ils vont le considérer comme une guerre générale et généralisée. Et toutes les bases américaines seront des cibles légitimes. Ci loolu lañ nekk rek. Problème bi mooy ils étaient pas pris au sérieux quand ils disaient cela. Alors que Khamenei, c'est quelqu'un qui ne parle jamais pour ne rien dire. C'est pas un Macron qui tweet à 12h, à 13h, il change d'avis. C'est pas un Trump qui change d'avis tous les 30 minutes. Khamenei, c'est quelqu'un de sérieux. Quand il parle, il faut l'écouter. Il l'a dit clairement. Maintenant, d'où fii rek la ñuy yem. Ils ont commencé par les pays les plus sensibles, mais il y aura aussi Azerbaïdjan s'il y a des risques là-bas. Parce que Azerbaïdjan réew mu jege Israël la. Et il peut y avoir des forces spéciales yu jaaree foofu pour jéem a def pénétration ci biir Iran et tout. Il peut y avoir des attaques là-bas et il peut y avoir aussi des attaques vers le sud. ci côté Baluchistan beeg yooyu Pakistan peut-être wala Inde parce que barki démb bu ngeen xoolee non Pakistan wala Afghanistan la bëgg a wax barki démb bu ngeen xoolee am na benn escarmouche bu xaw a am diggante Pakistan ak Afghanistan donc tout ça rentre dans cette stratégie là de containment ak d'étranglement la benn affaire la iranien yi def te ce qui mooy lu baax mooy teel a riposter ils n'ont pas pris le temps ne dañuy avaler coup bi bàyyi ba guddi ñu doog a kii wala ba suba maanaam du tic au tac ça montre que le plan était déjà prêt te lii je l'avais dit ici que Amir Ali Hajizada rahimahullah avant ñu koy assassiner il avait tout planifié seen riposte bi ñu defoon mois de juin 2025 moom moo ko planifié woon il l'avait planifié depuis 2023 lii mooy am lii ak lii mooy am suñu amee lii ñun lii la ñuy def lii mooy nekk suñu objectif su lii xewee lii la ñuy def lii mooy nekk suñu plan B su lii xewee lii la ñuy def lii mooy nekk suñu plan C il avait tout planifié maanaam il a planifié jusqu'à opération Wa'du Sadiq 10 selon certaines sources 10 opérations actuellement ñu ngi ci 5e bi xawma voilà yaakaar naa 5e bi la ñu xawma 4e il a tout planifié ak objectif yan lañ war a cibler lan ak lan lañ war a def su cas échéant amee lan ak lan lañ war a jël comme posture moo tax keroog jour boobu ma waxoon leen fii c'est l'un des plus grands stratèges militaires yu monde islamique bi am ci siècle bi ñu nekk diggante l'an 2000 ak léegi siècle bi ñu dugg bees c'est l'un des plus grands stratèges militaires yu monde islamique bi am malheureusement on n'a pas su sa valeur yàlla na ko yàlla yërëm moom ak Imad Mournia
ak Qasim Soleimani néew na ba ñu amee stratégie militaire yu mel ni ñoom. Le gars il te donne maanaam ci planification bi d'après man sama yenn sources yi ma am c'est ci planification bi le gars il te dit yan cible la ñuy cibler ak ban xeetu missile lañ fa war a utiliser su missile boobu doxul ban missile lañ war a remplacer ak loolu ak ñaata ci ay missile lañ war a utiliser pour loolu maanaam par exemple si bu waree attaquer bu ne la dafa ñuy attaquer base militaire bu nekk Qatar daf naan la on doit utiliser 14 missiles bu ñu waree attaquer bu nekk Saoudi on doit utiliser 3 missiles et il te donne des raisons parce que pour tel il te détaille tout li mu bindoon moom lañ nekk di suivre nii à la lettre. Et ñun on a des majaliciens ici qui nous racontent du n'importe quoi. Arabie Saoudite ils ont des majaliciens qui pleurent sur les minbars suba ngoon guddeeg bëccëg yàlla na yàlla alak Israël. Les chiites là ñoom ils ont des stratèges qui te donnent des feuilles de route nii ngay def israélien di daw di dugg ci seen paxu janax yi. Voilà la différence. Kii dafay taxaw ci kaw minbar di jàng di jooy naan yàlla na yàlla alak Israël kii dafay toog derrière son bureau bind stratégie bu muy toroxalee Israël Benyamin Netanyahu di daw di kiyal di tiit ba loxo yi di lox. ñu ngi koy man dañ ñoo gëmloo ni làmmiñ mën naa faj mbir yi quoi maanaam toog rek maanaam di ñaan yàlla di yàlla li nga mënul la lay dimbale. Bon déjà ils vont fermer le détroit d'Ormuz ce soir hein. Au plus tard ce soir ils vont fermer le détroit d'Ormuz. C'est moom mooy the next step. Comme déjà testé nañu base yi américaine yi seen défense fi mu toll. D'après li ma jot a gis suba ak léegi base u Dubaï ak bu Bahreïn ñoo gën a vulnérable. Qatar ak Koweït ils résistent beaucoup mieux. Donc ils ont testé sondé nañu niveau de défense yi ak niveau de réaction yeeg yooyu noonu. Ils vont fermer le détroit d'Ormuz. Bu ñu ko fermer totalement ça sera partiellement. di ngeen ñëwaat fii ngeen ne waxoon naa leen ko. Cheikh bi ci guerre bee passé da nga defoon ay analyse yoo xam ni man de impressionné nga ma ci bu baax a baax bi gars yi tiitee tu étais trop confiant vraiment daanaka da nga prédiroon surtout guerre bi ni muy demee. bii nag comme États-Unis dugg na ci xam nga bee def ci yaxoon dugg mais bii moom daanaka moom moo ko sumb mooy moo ko planifié naka nga gisee surtout guerre bi maanaam ci naka lay mujjee ak sûrement dina metti ci Iran loolu yaakaar naa lu leer la mais naka nga gisee suite bi par rapport ak maanaam ni ci Amérique tey lay dugg nii. maanaam yow lan mooy sa gis-gis daal ci suite bi nga xam ni moom la guerre bi nar a am. Bon Sultan Mohammed mu ngi bind Riyad jàpp ma ne Iran dina ko attaquer frontalement attaque yu métti xëy na benn wala ñaar wala quelques-uns mais dafay laisser front boobu noonu ak les outils au Yémen jàpp leen li ma leen wax bu baax front au Riyad pour des raisons religieuses et pour des raisons très sensibles. Iran va préférer attaquer Qatar, Dubaï, Koweït, Irak, mais il va quand même ménager un peu l'Arabie Saoudite. Il va laisser ce front à. Cheikh bi est-ce que information boobu parce que dafa mel ni ministère des affaires étrangères kii bi wax na de dafa mel ni am na ay attaques yu dem Riyad de. loolu laa wax ma ne même su fekkee dina attaquer Riyad benn ñaar quelques-unes lay doon. Mais du nekk attaque bu métti trop maanaam du ko def cible am première quoi mais attaque dina fa am loolu kay it's obvious mais quelques-unes lay doon léegi le front Riyad en tant que tel moom il va le laisser aux outils ñoom ils vont gérer ça avec Aramco ak yu mel noonu et loolu su cas bi critique la les outils xam ngeen 2019 bi ñu commencé bi iranien joxe outils le missile Rezvan là ñi bombardé Aramco ñaari yoon ci la Ben Salman out cessez-le-feu donc le front Riyad pour des raisons religieuses et ça c'est très sensible
Iran du ci bëgg a kii trop parce que en tant que leader du monde musulman chiite l'Arabie saoudite leader du monde musulman sunnite dina am lu mu calculer trop à 2 fois balaa ngaa yi di nu mu tuddati di profito ci loolu créer waat beneen problème ci problème bi mooy affaire le monde musulman chiite s'attaque au monde musulman sunnite. C'est très sensible. Donc il va préférer laisser ce front là au outil. seetlu leen li ma wax di ngeen ko bàyyi xel. maintenant nag du ñàkk benn attaque fii ñaari fële ñetti missile 15 drone fii loolu moom mën na fa am. beneen bi mooy pour kii bi issue bi sànq joxe woon naa cinq possibilités yu ma jàpp ne 5 scénarios yu ma jàpp ne moom mooy mën a déroulé wu mais xëy na sama analyse dëgg-dëgg wala sama outcome dëgg-dëgg ci conflit bi mënaguma koo xam lu dul peut-être fii ak guddi wala suba fekk gars yi joxe seen carte la majeure partie ci seen carte yi ñu am horizon yi dégagé wu là tu pourras dire mais pour l'instant li ma mën a xam mooy kenn ku nekk lan mooy centre de gravité iranien seen centre de gravité pour l'instant mooy protéger le gouvernement fexe ba soulèvement populaire bu mu am maanaam les terroristes intérieurs ak les infiltrés bu ñu leen yëkkati ba ñu indi ay manifestations avec les attaques ça sera trop dur et ça risquerait de faire tomber le gouvernement donc fexe ba ay manifestations internes bu mu am soulèvement populaire bu mu am parce que loolu rek moo mën a yëngal gouvernement bi loolu mooy seen premier centre de gravité fexe ba les Iraniens puissent continuer leur vie quotidienne malgré les bombes et vaquer à leur occupation malgré les bombes c'est important pour eux et ils vont tout faire pour cela di nga ko dégg ci seen communiqué yi di nga ko dégg ci saa yi bu ñuy wax bàyyi ci xel di nga dégg ñu wax wàllu unité nationale bàyyi ci xel surtout bu fekkee xam ne mooy wax wala ñenn ci seen autorité yi di nga dégg wax unité nationale la nation iranienne nangam. Premier centre de gravité loolu la ñaareel centre de gravité bi mooy fexe ba uranium enrichi bi ak matériel nucléaire bu sensible bu ci loxo tege bon leneen li c'est pas en danger quoi ay base de missiles yi ils sont hors de danger américains yi mënuñ ci dara israéliens yi mënuñ ci dara coow lay bëri rek dinañ mën a bombarder ay porte de tunnel dinañ mën a bombarder ay entrée de tunnel mais du ñu yàq base yi yow naka nga mën a yàqee ay base yoo xamante ne ni base de missiles ils sont enfouis à 500 mètres sous terre dans des montagnes de granit ay montagnes yoo xam ne ils sont conçus même pour résister à des attaques nucléaires tactiques loolu nag nga ko mën a yàqee sëñ bi à moins que nga nekk benn Netanyahu qui croit à ses rêves. C'est pratiquement impossible. Ouais. En plus les missiles que tu lances par exemple bu fekkee ay missiles Tomahawk yi la wala ay missiles Jassams yi seen payload mooy seen charge utile su 10 ba 500 kilogrammes la sëñ bi une infrastructure qui est conçue pour résister à une attaque nucléaire tactique nga yaakaar ne 500 kilogrammes d'explosifs moo koy mën a yàq mais arrête de rêver bon tu vas détruire des installations de surface des installations secondaires loolu on n'en disconvient pas tu vas tuer 1, 2, 3 personnes 50 cadres tu vas tuer amul benn problème tu vas détruire des ruelles tu vas détruire des stations radio des télévisions tu vas détruire tout ça tu vas faire des car bombing tout ça va arriver mais yàq ay tunnel de missiles moom c'est hors de danger actuellement c'est hors de portée à moins que boot on the ground am wala bokk la défense aérienne de l'Iran et les forces de l'Iran se laissent complètement faire et loolu mënul am loolu ci premier scénario bi ma préconisé mooy bu fekkee ils ont réussi à acheter et à corrompre des généraux ñu croiser les bras toog seetaan gars yi ñëw mën a bombarder li ñu def li ñu bëgg a def mais bu dul loolu moom même bu ñu reyee xamee ne les missiles sont hors de portée des Américains à plus forte raison des Israéliens Israël amul puissance de feu bu muy mën a protéger bu muy mën a projeter qui pourrait mettre en danger l'existence de la nation iranienne sauf bu utiliser arme nucléaire mais conventionnellement Israël ne peut pas menacer l'existence de la nation iranienne leur puissance de feu est trop faible pour cela waxuma ne amul puissance de feu mais c'est trop faible pour cela pour plusieurs raisons maintenant Américains am nañ puissance de feu bi mais il y a trop de contraintes il y a trop de défis aussi parce que avec les contre-attaques yi ñu nekk di recevoir actuellement ils s'y attendaient pas ils s'attendaient à ce que Iran même s'il ripostait ça va prendre 12 heures de temps ça va prendre une journée avant de commencer les ripostes ils ont vu que ça a été du tic au tac voilà
am na guerre yoo combat. xam ne même soo ko mënee gagner sax doo ko bëgg a kii quoi xam nañ ils vont y laisser des plumes et tout. Exactement, exactement. Donc loolu mooy centre de gravité bu njëkk pour Iraniens yi et puis voilà ils vont tout faire pour conserver cela. Israéliens yi seen centre de gravité lan la bon guerre bi nu mu gën a gaaw a jeexee fexe ba bu ñu am ay dégâts yu douloureux ci seen seen ville yi maanaam bu Iraniens yi rendre Tel Aviv comme Gaza. Immeuble yi daan daanoog yooyu noonu gars yi doon gis ak gars yi di devenir sans abri ñu fexe ba bu mu amati. Américains yi seen centre de gravité actuellement lan la mooy fexe ba cours pétrole mondial bi bu mu yéeg Iraniens yi nañu plier wu ñëw continuer négociation accepter les termes d'accord yi nga xamante ne moom la Américains yi kii ba pare fexe ba bu ñu couler seen benn navire moo tax gis ngeen attaques yi 80% ci attaques yi c'est des missiles lancés depuis l'Irak depuis les bases militaires pas depuis des navires 80% parce que dafa bokk ci seen centre de gravité fi mu toll nii fexe lu ñu éviter le maximum possible bu seen benn navire coulé wala mu endommagé wu parce que ça entacherait leur image à jamais et ça leur ferait perdre la guerre politiquement et médiatiquement. Maintenant bu fekkee lii mooy centre de gravité yi dégagé wu ce qui est sûr mooy bu Iran bi benn bi c'est très fragile mooy wàllu soulèvement populaire bi ak manipulation médiatique bi yooyu ndax le monde occidental est trop fort ci wàllu boobu noonu Poutine mës na ko reconnaître moom ci boppam ne personne ne peut battre le monde occidental ci manipulation des médias ak information terrain informationnel moom yonentu yàlla Zulkifli sax su ñëwoon monde occidental danañ ko ci gagné. Ils sont trop forts pour ça. Tu as les BFM TV, tu as les LCI, tu as les BBC, CNN, tu as les Fox News, tu as MSNBC, tu as Al Jazeera, tu as tous ces machins de fake news. Tu as Reuters, tu as AFP, tu as France 24. Mais ben armada boo xam ne extraordinaire. Et tu as aussi les idiots utiles ngeen baal ma ci kàddu gi nga xamante ne foofu la ñuy puiser seen information yi toog di ko tasaarewaat encore. Ils répètent les choses des fake news à longueur de journée. Vous avez vu déjà sur la plateforme X, Elon Musk a fait changer le drapeau de l'Iran et lui depuis mois de janvier 2026. Le remplaçant avec le drapeau du Shah, mooy bu am lion bi. Mooy emoji kon drapeau bu Iran bi boo ko bindee léegi ci X boo ko dugalee le drapeau a été changé. Donc sur le terrain informationnel, ils peuvent promouvoir un candidat. Ils peuvent faire croire aux gens que ce candidat-là est ultra populaire. Et ils peuvent manipuler des minorités pour créer des soulèvements, pour créer des problèmes. Ça, ils savent faire. Ils savent très bien faire. Donc, c'est très fragile pour l'Iran du côté Boubou. Très, très fragile. Et d'ailleurs, il y a une semaine de cela, la résidence du guide suprême a été victime d'une attaque. Malheureusement, heureusement, ça n'a pas abouti, ça a été déjoué. Mais il y avait des membres Moudjahidine du peuple, c'était préparé pour prendre d'assaut la résidence du guide suprême. Le truc a été déjoué. Donc, c'est très fragile côté boobu. Iran, il faut le focaliser. Focaliser. Et espérons que dina ko réussir. Espérons. Et loolu nag dina leen yóbbee bu jaree shutdown internet bi dañ ko def. Bu jaree cut off ligne téléphonique yi danañ ko def bu jaree comme niñ defoon rek avec Starlink yi ci temps manifestation. Donc ils vont tout faire pour garder le front intérieur solide et soudé. Bon, pour les ripostes moom n'ayez pas peur, ils vont gérer, ils ont la puissance de feu nécessaire et ils ont tout ce qu'il faut, les vecteurs nécessaires, ils vont gérer le truc. Maintenant, est-ce que le front intérieur des Israéliens pourra tenir? Israël réew mu ndaw la population bi dafa concentré wu ci benn ñaari ville ñetti ville te ils peuvent pas vivre avec les bombes comme ni ko Iraniens yi di mënee. Iran ngandim réew la am na ñoo xam ne fi mu toll nii seen koñ ya yëguñ ne ay bomb mu ngi taw su ma nee yëguñ ko mooy ils sont pas impactés directement et physiquement. Alors que Israël il suffit benn drone jub si ñu taalal la ay sirènes dëkk ba yëpp ay millions de personnes ils sont obligés d'aller dans les abris
Donc, avec ce rythme-là, ils ne pourront pas tenir très longtemps. Ils sont très fragiles. Ils ont des mentalités occidentales. Ils ne peuvent pas tenir le rythme stress. Da ngay jékki-jékki gis benn dof wesh bu génn xaru ngir loolu. Donc, bu mbir mi continuer nii, plus ça dure, plus ça arrange les Iraniens. Mais plus c'est rapide, plus c'est brusque, plus ça arrange les Américains ak kii. Trump su yaakaaree ne mën na daaneel nguuru Iran ci attaque aérienne yi nii képp moom mu ngi nax boppam. Loolu mënul nekk. Maintenant, je vais répéter les 5 scénarios yi nga xamante ne moom laa waxoon fii sànq ci live bi en attendant l'évolution de la situation. Jàpp leen premier scénario bi nga jàpp ne mën na nekk mais bon c'est peu plausible mais mën na nekk quand même mooy ñu jënd ay généraux ak ay hauts gradés de l'armée et des gardiens de la révolution corrompre leen ñu bank seeni loxo wala ñu def coup d'état intérieur coup d'état interne lu mën a am la. Et dans ce cas ñi war a joxe ordre bi suñ leen corrompre ils vont fragiliser, ils vont pas donner les ordres, ils vont rester les bras croisés et puis toutes les sites et autres seront bombardés et puis voilà, ça peut faire tomber le régime. Ñaareel scénario bi mënul am lu dul su premier scénario bi amee mooy les Américains font plier les Iraniens en quelques jours avec des frappes et des décapitations et autres. Et les Iraniens accepteront les conditions des Américains en signant un accord défavorable et en démantelant les centrales nucléaires et autres, tels que demandaient les Américains. Lii mooy deuxième scénario bi. Troisième bi jàpp naa ne moom moo nekk en cours actuellement mooy les Iraniens ripostent et puis ils vont monter en puissance crescendo, di attaquer ay cibles de plus en plus sensibles, détruire ay stations de radar, rendre aveugle les défenses antiaériennes et puis rendre vulnérable la défense de l'Israël. Et les Occidentaux finiront par se fatiguer et ils vont chercher un cessez-le-feu et une négociation wala boog benn statu quo. Scénario boobu moo nekk di daw actuellement. Ça peut continuer et ça peut changer aussi. Mais moom moo nekk di am actuellement. ndax bu ngeen xoolee mbir mi bi mu commencé ak léegi nii d'après toutes les informations même les informations des médias fake news Iran moo jekkoogu maanaam bu doon lamb la nga ne Iran moo dominé actuellement voilà fi muy laal ak famille dóor ak dégâts yi ay missiles am ak ay drone am di def ba léegi gisaguñ drone yu israélien ak missiles yi def dégâts yu ni mel. Beneen bi mooy li tax ma ne moom moo nekk di daw mooy Israël atu bi mu amoon ci 2025 ci juin 2025 dès les premières heures ñu annoncé assassinat des hauts gradés de l'armée ba léegi déggoo ko benn tur ci yu ñu xam yu gën a mag yu ñu wax ne assassiné nañ leen ci Iran alors que seen objectif moo doon rey Khamenei rey président bi rey ministre des affaires étrangères bi def décapitation complète ba léegi déggoo ko benn tur bu génn et su amoon dina génn donc on peut supposer que ça a échoué en partie. Soxna Dada, j'espère que yaa ngi fi de yow mi doon laaj sama analyse à chaud donc voilà un peu je vais donner benn 10 minutes après kii léegi troisième scénario bi moo nekk di am actuellement. Quatrième scénario bi mooy américains yi am une grosse perte par exemple soit un porte-avions soit touché wala benn corvette wala benn destroyer soit coulé avec des soldats ci biir. Wala boog ci ay bases militaires ñu laal ay soldats une dizaine une centaine et que l'opinion américaine se retourne contre Trump et demande l'arrêt des hostilités avec le Congrès nangam affaire bu coow bu ko defee ñu ne ko waxoon nañ la bul ko def ça peut arriver mais loolu il faut que les Iraniens aient le courage d'aller à deux mains et de ne pas se battre avec une seule main. C'est-à-dire bu ñu am ligne rouge il faut qu'il tape très fort pour que scénario boobu mën a am bon yi fexe ba yéegal courbe pétrole bi fexe nangam affaire yi métti ci ñëpp bu ko defee l'opinion peut se retourner contre Trump et Israël. Cinquième scénario bi mooy les Américains et les Israéliens nekk dans nu mu tuddati dos au mur maanaam Iran réplique assez fort
ñu désemparé wu utiliser arme nucléaire tactique contre l'Iran mën na nekk parce que su Iran riposté assez fort mën nañu dem ba ne invoquer l'existence menacée de l'État israélien et mën a jël loolu comme zaria pour utiliser des armes nucléaires tactiques. Maintenant, pour pallier wala pour éviter cinquième scénario bi, il faut que l'Iran réussisse à dissuader cela. Naka lañ koy defee mooy fexe ba seen uranium enrichi bi gars yi buñ ci teg loxo. Et tant que teguñu ci loxo, ils vont rester une puissance nucléaire ambiguë. Ça va faire planer le doute. Ça va faire planer le doute. Voilà. Et tant qu'il y a le doute, gars yi dana am lu ñuy hésiter. Ils vont se retenir un peu. Wala bokk su fekkee l'autorité nu mu tuddati nan lañ koy waxtee sax su fekkee la volonté politique a été mise en œuvre ñu fabriquer seen arme même bu fekkee c'est une arme de faible puissance ñu def benn test souterrain ça va calmer tout le monde. lii waxoon naa ko 2025 naa ko waxaat tey ci cinquième scénario bi ça va calmer tout le monde et ça va éviter des frappes nucléaires tactiques contre l'Iran. Mais su amul si l'Iran continue à dégrader les défenses, si l'Iran continue à frapper les installations, si l'Iran continue à frapper les assiettes, nangam, ça peut provoquer une attaque nucléaire tactique. Connaissant ñu irrationnel ñu am ak affaire parce que itam sooy analyser en géopolitique il faut nga prendre en compte sa adversaire. Si ton adversaire est rationnel, il est prévisible. Par exemple, quand tu deals avec un Poutine, par exemple, il est prévisible. Quand tu deals avec un Medvedev, tu sais qu'il est prévisible, même si mën nga ko considérer comme quelqu'un d'extrême, mais tu sais qu'il est prévisible. Xam nga fa mu jëm. Quand tu deals avec les Chinois, ils sont prévisibles. Mais quand tu deals avec un fou comme Trump, ou avec un cinglé comme Netanyahu, ils sont imprévisibles, ils sont irrationnels. Loo xalaat ne ñemewuñ ko sañ nañ koo def. Loo xalaat ne xalaatuñ ko pour def ñu ngi koy def wala def nañ ko ba pare. Donc il faut prendre toutes les éventualités en compte lu mën a nekk la bu ñu ko defee après ndamu ci waaw parce que kenn xalaatul woon ne mais xel dina xalaat ngay dem di bombarder ay centrales nucléaires quand même ça pourrait provoquer des radiations des radioactivités nangam mais ils l'ont fait donc c'est des acteurs irrationnels il faut les il faut dealer avec eux comme tel quoi et prendre toutes les éventualités en compte. Et maintenant, loolu su amee, qu'est-ce que ça va donner? Ça va rendre l'Iran comme une Corée du Nord. Et l'Iran va se refermer sur elle-même, invoquant le danger sur l'existence de sa nation. Et ils vont passer à l'utilisation d'armes nucléaires ou à la fabrication. Et dans ce cas, si Khamenei persiste à l'interdiction de la fabrication de la bombe, il peut subir un coup d'État, des dégâts de la révolution. Donc, agent aussi, Voilà, ouais, c'est clair. Et dans ce cas, il pourra subir un coup d'État. Voilà, même si un coup d'État amul, il sera écarté et les gens prendront la responsabilité de faire ce qu'il y a de droit. Voilà un peu ces 5 scénarios pour l'instant. Mais je dis que ça peut évoluer selon le temps. Machallah, c'est trop pertinent. Léegi Cheikh bi Donald Trump guerre bi objectif am mooy changement de régime loolu la ci annoncé. Changement de régime boobu noo xalaatee ni noonu su doon dana am noonu la ko occidentaux yi bëgg atteindre wala Amérique ak Israël bëgg atteindre day jaaree ci élimination directe du Mollah wala dafay jaar comme ni nga ko waxee léegi dañ koy jaarale ci soulèvement populaire pour mu gaaw wala nan nga ko xalaatee parce que moom dafa mel ni ci discours bi mu def woon na peuple bi ainsi de suite bëgg leen a ruux pour ñu yëngal affaire yooyu mais objectif bi mooy changement de régime en plus ndax méthode bi nga xam ni Israël moom lay utiliser muy élimination directe des personnalités ndax jàpp nga ni Iran mën na def la même chose vis-à-vis comme ñu mel ni Netanyahu wala même biir États-Unis am na possibilité def fa ay intervention ciblée yu mel noonu daal merci. Bon, je vais répondre mais li dañ ko waroon a bàyyi ba guddi mais je vais répondre pour Dada rek léegi c'est doctrine yi bokkul en fait doctrine militaire yi bokkul
les occidentaux c'est une doctrine militaire mooy il faut éliminer les têtes, il faut éliminer les chefs et puis voilà tout sera réglé. Il faut renverser les régimes et puis tout sera réglé. Ils l'ont essayé mais on a vu que ça n'a pas marché. Ça n'a pas marché en Libye, ils ont éliminé Kadhafi, taxul Libye am jàmm, ça a déstabilisé le pays. Ça n'a pas marché en Irak, ils ont pendu Saddam Hussein, taxut Irak am jàmm, ils ont déstabilisé le pays. Ça n'a pas marché en Syrie, ça n'a pas marché dans beaucoup d'autres cas. Donc cette doctrine des occidentaux te ba léegi moom lañ nekk di suivre même en Russie et en Ukraine da ngay gis ne de temps en temps ils ciblent Poutine, ils ciblent la maison de Poutine, le palais de Poutine du kenn xamul. Donc la doctrine selon laquelle il faut éliminer les leaders et puis tout sera réglé, ça va changer, non, ça n'a pas marché. Et les Iraniens ak wala l'autre côté de du monde, l'autre côté la Russie, la Chine, les Iraniens, le sud global ñoom loolu nekkul seen doctrine en fait. Wax naa ko fi sànq balaa ngay dugg si Russie bu ñu bëggoon mënoon nañoo rey Zelensky bayna ashiyatin wa duhaha mais ils ne l'ont pas tué. Donc Iran soo xoolee il n'a jamais ciblé même avec des missiles la maison de Netanyahu. Hezbollah ñoo fi ciblé woon maison de Netanyahu avec des drones. Waaw c'était pas critique. ñoom lu tax loolu mooy yow soo reyee ki fi nekk tey xamoo kan ngay am à sa place ki ngay am à sa place mën na gën a féroce mën na gën a con maanaam il peut être beaucoup plus cinglé et beaucoup plus intraitable et tu auras des problèmes alors que ki fi nekk nii yow xam nga ko déjà xam nga profil psychologique am xam nga ay capacité am xam nga ni muy gisee les choses donc tu peux le comprendre, tu peux dealer avec lui. Voilà. Di nga mën a xam fan ngay yem ak moom jusqu'où lay mën a supporter ak fan la du mën a supporter, quelles sont ses lignes rouges et autres. N'est-ce pas? Man tey su ma nekkee ci live bi xam naa Adam Africano, xam naa Irada, xam naa Mohamed, kenn ku nekk xam naa lan lay accepter ak lan la dul accepter ndax xaw naa yàgg ak ñoom. Donc ku nekk dinaa xam ban langage lay tenir ak yow. Mais bu fekkee benn wàcc bees bu fi ñëw loolu chaque jour ñu gis ko fi benn wàcc bees bu fi ñëw commencé di waxee noo xam ne wala buy nit ñi di wax mu leen di dagg wala parce que xamul ni live bi di doxee. Donc vous voyez que kooku su ñëwee rek dafay indi benn déséquilibre façon yu mel noonu dafay dal occidentaux yi. Le fait de dire que nañu éliminer les chefs et ça va changer les choses. Ils l'ont essayé avec Hezbollah, ils ont vu que Hezbollah continue d'opérer. Foogoon nañ ne bu ñu reyee Hassan Nasrallah Hezbollah c'est fini. Ils l'ont tué, ils ont tué tout le haut commandement du Hezbollah taxut Hezbollah mu ngi kii ba léegi. Donc rey Khamenei yi lijjantiwul problème bi bal dafay gën a yokk ci xar mi karaw te xëy na boo reyee Khamenei tu fais sauter des verrous yoo xamante ne nii tey ji gardien de la révolution yi wala le haut commandement militaire am na luñ dul mën a def parce que Khamenei moo leen joxul ndigal soo reyee Khamenei tu fais sauter ces verrous là ils vont le faire. Est-ce que yaa ngi comprendre? Donc rey Khamenei li jëntiwul dara dafay gën a yokk problème te xamoo kan ngay am à sa place il peut être beaucoup plus intraitable. Exemple ci islam xawaari ji dañoo rey Seydina Ali kan lañ am à la place ils ont eu Seydina Hussein bi ñu reyee Seydina Hussein kan lañ am à la place bon waxuma ne xawaari ji ñoo rey Seydina Hussein mais de façon globale bi ñu éliminé Seydina Hussein kan lañ am à la place Moxtaaru Saqafi mu ñëw def leen loo xamante ne nii yàlla defu ko Iblis ci jahannama. Il a été intraitable avec eux suñ sañoon maanaam rëccu nañ li ñu reyee woon Seydina Hussein avec Moxtaar. Donc moo tax il faut éviter souvent d'éliminer les chefs parce que au moins chef bi yàgg na fi xam ne par exemple depuis 1989 mu ngi fi 1989 ba 2026 sa service yi xam nañ profilage psychologique am xam nañ ni muy xalaatee xam nga sa sagesse. xam nga ses idéologies xam nga ses limites xam nga naka lay fan la mën a yem jusqu'où il peut aller et jusqu'où quelle ligne il va pas franchir. Tu vas assassiner ce genre de personnes là pour après avoir benn jeune bu am yaram deret bu tàng ci yaramam qui a la rage de se venger mais kooku mën na ñëw def la loo xamante ne saa yi mosoo ko xalaat ci sa dund gi rien que pour se venger ci Khamenei mi nga éliminer. Voilà moo tax c'est une erreur monumentale de penser cela looloo tax nag Iranien yi nga gis ne ñoom mosuñoo ciblé ay Netanyahu parce que suñu éliminé Netanyahu tey ils sont xamuñu kan la ñuy am à la place de Netanyahu au moins Netanyahu moom xam nañ ne dof la ils vont dealer avec un dof mais ki ñuy am après kan la
voilà bi ñu rayee Qassim Soleimani il pouvait cibler Trump wala Mike Pompeo ils ont jamais cherché à faire ça parce que dafa am tadaayaat yu doy waar yu muy am loolu la nag man je pense que doctrine boobu c'est plus sage que beneen doctrine bële et puis même ci seen cible yi ñu attaqué da nga koy gis léeg-léeg ñii dañuy ñëw def choc et effroi di attaqué ay centrales électriques di attaqué ay hôpitaux di attaqué ay bases nangam duñ limité wu ci ay attaques de cible militaire seulement alors que ñële seen cible yëpp da ngay gis ne c'est justifié c'est des stations de radar c'est des bases militaires c'est des pistes d'atterrissage des avions c'est des nangam les doctrines ne sont pas les mêmes te ñaari protagoniste boo xamul kenn ku nekk say doctrine mën nga fausser analyse ci seen diggante ñoom ñaar c'est comme deux lutteurs yu wala deux équipes yu football xamoo kenn ku nekk ban système lay footballé kii 4-4-2 lay def kii 4-3-3 boo ko xamul mën nga fausser sa analyse ci seen jeu ñoom ñaar tey ji par exemple am na équipe bu Sénégal di mën a footballal ku xam football dëgg mën na la kitaabul ne la Sénégal day gagné point à la ligne dem tëddi ne la te ni mu ko waxee noonu lay amee daf ko teg rek ci xam ni mu xam affaire li muy tëddee léegi ndax li ñuy def nii ndax Trump li muy def nii mën na changer régime bi non mënu ko changer il faut scénario 1 bi ma wax mu am wala scénario 2 bi pour fragiliser front intérieur boobu mooy wàllu centre de gravité Iran boobu te loolu ñu ngi koy jéem moo tax nga gis Trump ne gars yi restez chez vous les bombes vont pleuvoir partout mais après la liberté est à la porte de main nangam c'est sûr qu'ils vont essayer d'alimenter ce front là moo tax ma wax leen ne déglu leen les autorités de l'Iran su ñuy wax di ngeen dégg baatu la nation iranienne di ngeen dégg baatu unité nationale bu ngeen ko déggul di ngeen dégg synonyme mu baat yooyu noonu ci seen discours lii maa leen ko wax bind leen ko téere parce que dafa bokk ci seen centre de gravité il faut vaille que vaille coûte que coûte ñi préserver loolu ndax loolu képp moo mën a yëngal régime bi wala gouvernement bi. voilà gis nga Dada li wax ni c'est pourquoi Mexico da ngay rey chefu cartel bi continuer di dox da ngay jàpp El Chapo cartel de Sinaloa dafay diviser wu en plusieurs sous cartel continuer di gën a effectif da ngay rey waa cartel du Golfe wala seen chef ñu continuer di dox waa cartel de Medellín da ngay rey Pablo Escobar cartel bi continuer di dox ainsi de suite. La déclaration de Trump pour le changement de régime voulu quoi moom li mu wax ni mooy objectif am. su caaxaanee ci États-Unis foofu le changement de régime di am maanaam su caaxaanee laa wax loolu moo nar a am États-Unis parce que fi mu toll nii il suffira que Iran mettre ko dans de pétrins yoo xamante ne insupportable ils vont essayer de l'impeacher au Parlement parce que déjà demandé wul seen accord et ça va lui créer des problèmes non seulement il va perdre les mi-termes mais même sa succession fi mu toll nii est compromise. moom mu ngi wax changement de régime nag xalaat boppam ba pare su moytu moom la ñuy changer mu xam mais en tout cas li mu def nii moom dalal leen seen xel ils n'ont pas encore fait wala prouvé quelque chose qui peut ébranler le régime iranien même la chaîne de commandement ba léegi Iran mu ngi ci chaîne de commandement organisé te xamal leen ne wax naa leen sànq Amir Ali Hajizada ci programme yi mu tëraloon programmé na ba Waadu Sadiq Achir maanaam ba 10e opération actuellement ci 4e lañ nekk xaw ma 5e je crois 4e la parce que bu avril 2024 moo nekkoon 1 après on a eu octobre 2024 2 après on a eu juin 2025 donc bii 4e bi la te programmé na ba 10e donc il reste 6 opérations. te ci biir opération yi prévoir bu ñu demee ci wàllu guerre asymétrique boo xamante ne la chaîne de commandement est totalement décimée nga xamante ne fi mu toll nii tous les ordres sont décentralisés du nekkati ordre hiérarchique loolu yëpp c'est prévu yow li sonal occidentaux yi mooy seen pseudo analystes yi toog seen télé yi di leen wax ne le régime iranien est très faible il suffit nga ëf ko mu daanu ils ne connaissent pas l'Iran ces gens-là ils ne connaissent pas l'Iran ab dëkk soo ko bëggee daaneel sëñ bi xam sa adversaire Balla Gaye dafa xam Modou Lo moo tax fu ñu dajee mu daaneel da ngay xam sa adversaire mais ñii ils perçoivent leur adversaire ci seen arrogance ñoom de leur point de vue ni ñu considérer adversaire bi et xëy na adversaire bi du ni nga bëgg mu toll du noonee la toll
te gis nga Seydina Ali ibn Abi Talib da daan wax ne nga surestimer sa adversaire moo gën nga sous-estimer ko parce que soo ko surestimer di nga jël plus de mesures que nécessaire alors que soo ko sous-estimer tu vas te laisser aller ci sa kii ba mu bett la tu auras des surprises. Donc les pseudo-analystes yi toog ci télé yi ak les journalistes ak les plateaux de télé là qui racontent du n'importe quoi matin midi et soir. Trump est un homme de télé il passe sa vie à regarder Fox News et des autres ñi koy wax loo xamante ne ni après su toogee ces gens cinglés autour de lui là dañoo foog ne affaire bi c'est un jeu de catch yoo xamante ne da ngay ñëw wala MMA la boo ñëw dóor ñu dóor la benn mu jeex. La réalité est tout autre. Il faut nga xam géographie dëkk bi ngay dem il faut nga xam réalité sociologique yi réalité anthropologique yi comment ces gens-là pensent yow xoolal les Iraniens même seen façon de faire su ñuy wax ak ni ñuy yuuxoo di ekkati seen loxo yi yooyu al mawtu li américain la béykat yow maanaam même seen façon de faire da ngay gis ne c'est différent ak ñun par exemple c'est différent avec les Arabes loolu c'est sociologique. C'est sociologique am na ñoo xam ne voilà race bu nekk ak ni muy doxalee ethnie bu nekk ak ni muy doxalee donc yow mënoo ñëw attaquer benn réew noonu rek foog ne yow réew mi c'est un sous-peuple boo xamante ne ils sont arriérés parce qu'ils portent des voiles wala c'est des mollahs parce qu'ils portent des turbans donc tu vas venir les balayer d'un revers de la main mais va essayer tu verras. macha allah Cheikh bi. Les alliés naturels de l'Iran lan mooy nekk seen taxawaay fi mu ne nii. L'Iran n'a pas d'allié naturel loolu tamit c'est une fausse wallahi lazim lii yàgg naa ko fi wax depuis 2025 vous voulez pas. waaw non moom kay gis naa say analyse yow moom avec. Russie moom xam naa ni gis naa critique yi ngay def ci ñoom te c'est tout à fait naturel ah. parce que. Le problème bi mooy c'est une illusion c'est une utopie que à laquelle les gens croient. Que Iran dafa am ay alliés naturels yoo xamante ne fu mu pikiiroo ñi naan fa garab. naan fay doom. C'est pas ça xoolal la Russie je te donne juste des indications yoo xam ne yàgg naa ko fee wax la Russie jaay na Algérie bii nekk ci suñu wet. la Russie jaay na ko ci matériel loo xam ne ba léegi nangu koo jaay Iran. demal nga vérifier li may wax nii jëlal sa beneen téléphone nga vérifier sa bopp léegi. Algérie am na système de défense anti-aérienne S-400 la Russie ba léegi dafa bañ a jaay Iran système S-400 pour ne pas fâcher Israël te jaay na ko Algérie bi la Russie jaay na Algérie Sukhoi 35 ñi ngi wax ne sax mu ngi ko signé na moom accord pour Sukhoi 57 ba léegi nanguwut a livrer Iran Sukhoi 35 yi nga xam ne Iran depuis 2012 la ko commandé woon. Il a fallu que Égypte annule benn commande mu doog wax Iran mën naa laa jox commande Égypte bi te ba léegi livraison yi sont pas effectifs d'après certaines sources. La Chine. non maa ngi ñëw ci Russie xaaral ma pare ci Russie d'abord. La Russie jaay na Algérie Buk M3 système de défense anti-aérienne la. Iran Buk M1 la am ba léegi c'est-à-dire 2 générations de plus l'Algérie est plus moderne ci li ko Russie jaay que Iran. Sans parler des autres systèmes ay Iskander et tout maanaam Iran bi mu bëggee jënd Iskander Russie dafa bañ loolu moo nekk sax à la base du développement du système bi ma fi tudd sànq muy FET 110 boobu noonu Iran ñooy développé nga xam ne moom mooy source wala moom mooy sookulu mbooleem missile à propulsion solide yi Iran di defar parce que Russie dafa bañoon a jaay Iran Iskander yi mais pourtant jaay na Algérie Iskander mooy yi am 300 kilomètres yi. te daf ko bañ a jaay Iran donc sur le plan strictement militaire kuy toog fii di jàpp ne ay Russie bu Iran saqatee mu daw ñëw tu te trompes lourdement ils n'ont jamais aidé Iran comme il se doit te lépp luñ defal Iran lu Iran jënd ak xaalisam la te léeg-léeg Iran day commandé sax fi may wax ak yow nii Iran mu ngi am plainte bu mu plainte Russie ci tribunal de justice international ci benn contrat bu mu honoré wul fi may wax ak yow nii ñi xam tuuti buñ gëstoo mën nañoo gis plainte boobu ak affaire yi tool sans parler des autres pays ay Chine ak ay kii kon ay Inde ak ay Turquie li leen di Russie di jaay te nangoo koo jaay Iran beneen bi mooy sur le plan économique Iran concurrent wu Russie la ci exportation des hydrocarbures pétrole et gaz concurrent bu mag la
Russie du bëgg am plus de concurrents ci marché mondial bi ndax lim am rek déjà ci Qatar ak Arabie Saoudite dafa doy. Qatar gaz la gën a mënee Arabie Saoudite pétrole la gën a mënee Iran dafa mënee moom ci ñaar yépp comme ni Russie mënee ci ñaar yépp pétrole bi ak gaz bi. Donc soo amee concurrent boobu c'est un adversaire de plus te c'est un adversaire qui pèse très lourd parce que c'est un adversaire de 90 millions de personnes. Arabie Saoudite c'est environ 30 millions de personnes moins de 40 millions en tout cas ay Qatar yi ay pays de 1 2 3 millions lañ. Vous comprenez beneen bi mooy les Émirats ils servent de plaque tournante pour contourner les sanctions ci Russie sanctions yu ko européens yi teg les pays du Golfe. Russie du bëgg fâcher ñooñu noonu pour plaire à l'Iran parce que Iran moom tam mu ngi sous sanction alors que les Émirats ne le sont pas. ak yeneen raison yoo xamante ne jarul ma koy wax fii peut-être voilà su live privé wala yu mel noonu dinaa ko wax ak sama kii foofu mais raison yii nii képp ma la énumérer tax na Russie du mës a jàppale Iran tel que nécessaire dana joxe ay miettes nag dana ko jaay ay lii waaye toujours ils vont traîner les pieds. Poutine annulé na fi ay contrat yu bari yoo xamante ne Iran daf ko amoon ak Russie de Boris Eltsine bi mu ñëwee daf ko annulé. Donc hypocrisie la ñuy jouer matin midi et soir ci dossier iranien bi loolu les pseudo-analystes là nañ ci xeew voilà beneen bi mooy la Chine pour la Chine c'est une poule en fait ganaar la géopolitique ganaar géopolitique mooy ku am ay laaf yu ngand te mënoo naaw. La Chine ne veut pas la guerre. Elle ne veut pas faire de guerre. Elle ne veut pas armer ses alliés. mën na la jaay nag soo bëggee mais moom jàpp na ne problème am yépp ñaar képp la mooy commerce ak Taïwan jàpp maanaam problème mu àdduna Chine àdduna ak àllaaxiram seen problème mooy commerce bi na dox Taïwan na dellu si waat leneen lu dul lii lijjanti wuñ ko bon maintenant nag Iran Chine xam nañu ne Iran verrou la boo xamante ni su sauté ils seront les prochaines cibles parce que 20% ci pétrole bi Chine di utiliser Iran lay jugee yàlla tere su ci américains yi tegee loxo mooy il coupe 20% ci approvisionnement au pétrole yu Iran alors que pétrole bon marché la ko Iran di jaay presque à prix cassé donc ils vont essayer de tout faire soutenir l'Iran peut-être soutien yi ñu koy mën a jox mooy soutien de renseignement satellitaire sur le positionnement de certains des appareils des bases militaires et des cibles yu ñu war a attaquer ak peut-être soutien ci wàllu informatique pour éviter yenn blackout yi yenn hacking yi yooyu mën na am ak peut-être soutien ci yenn matériel de radar yi ndax jaay nañ la fi benn radar Y xaw ma lan mën naa xool tur bi mais Y quelque chose la mais radar boobu bande S la alors que Iran am na radar bu mel noonu bi mu soxla moom bande X la radar bande S yi seen atu lan la mooy ils peuvent être très efficaces ci détecter avions furtifs yooyu noonu mais ils sont très mauvais ci guider les missiles sol-air pour viser ces avions là. xaw ma ndax comprendre ngeen li ma wax ils sont très efficaces ci détection mais ils sont très mauvais ci ciblage te Iran fi mu soxla li mu soxla fi mu toll nii plus mooy ciblage pour descendre ces avions là donc la Chine devait vendre des radars bande X plutôt que des radars bande S connaissant que Iran am na radar bande S ba pare. Bref mu ngi noonu daal après bu guddee ñu gën cee yaatal incha allah wala boog su sama élèves yi may wax ci live privé bi dinaa ci kii ak ñoom.